waaw soxna si tur bi nan la. dégg nga waaw dañ bëggoon rek soxna Spa d'accord léegi nag dañ bëggoon rek nga wax ñu ci kër gu mag. waaw kër gu mag bi moom boo fi nekkee da ngay muñ rek boo fi nekkee da ngay muñ léeg-léeg nga dégg loo war a wax léeg-léeg nga gis loo bëgg a faj lépp nga muñ ko rek boo fi nekkee moom da ngay muñ rek ndax boo jabootee ñëpp rek xale man maay seen tante muñ rek. yenn saa yi doo leen xaw a jotee comme xam nga rek xale yi affaire yooyu kii dóor kii waru koo dóor lu tax nga koy dóor da nga ko warul dóor ku la dóor fayul ku la saaga defal nii naa yooyu du parfois du ci am. waaw xam nga loolu boo ko defee rek jàmm daal ay day bind waaw xam nga ay moom xajul fenn. fit naa ngi nelaw ko kenn waru ko wut ko yàlla bañ na tax bëgguñu ko yee fit am na solo léegi joxal ñu moment bi. kii nag sama turandoo la nag. waaw yàlla ngi macha allah sama turandoo. suñu yaay suñu maman la. waaw maman. dañ la bëggoon a laaj rek ci kër gu mag. waaw. waaw kër mag wax dëgg yàlla neex na neexul ndax am na comme dëkkuwaay premier comme boo ngeen ay xale nii foo ngeen am ku nekk comme nekk sa xol day tàng nga am looy faj dëgg la mais boo demee nekk mag jaar nga fu nekk gis nga lépp da doot la jaaxal dëgg la waaw comme ni nga xale sama rakk ji waxee rek li nga tooñ nga mu moytu te xam ne coow li amul benn njariñ coow amul benn njariñ waaw comme yenn saa yi tamit goro yi waaw goro yi goro yi dëkkin bi waaw goro yi moom wax dëgg yàlla man de man am naa chance foofu macha allah ndax ci ma dëkkal moom amul benn problème ndeysaan. bëgg na jëkkëram wax dëgg yàlla bëgg na ma ndeysaan. wax dëgg yàlla suñu daan ñu ñett ñi daa wax dëgg sama mujj peccal ga la amuñu benn problème xale nga nekk ndaw nekk jigéen nga yaroo ci kër famille waaw kër goo dem da nga fay mën a nekk ak lu kër ga danse da nga fay mën a nekk lu tax waaw. ñuy wax loolu day fekk rek day fekk xam naa nga am yar bu baax rek comportement yu yàlla yar bu baax ndax yar tam dafa xool dañ la yar bu baax nekk ci ay mag yoo xam ne da ngay toog ba ci yàgg am na benn paa boo xam ne moom a yar Assane Ndiaye da daan toog ba ci yàgg mu oote réunion de famille waaw ngeen moytu mu ñalante te xam nga mën gàttu sa borom te doo ko yëg dëgg la waaw dëgg la soo defee rek nekk ni day daal di neex waaw loolu nag dimbal suñu borom la dimbal suñu borom rek du góorgóorlu kenn dimbal suñu borom rek moytu rek waaw soo defee dëkk day neex bëgg sa morom sax da nga koy nama bu demee fenn sax da nga ay waay man de sama kër namoon naa kër ga doo mën a toog fenn moom daal fa nga yaroo daa wàcc fi say daal foofu moo lay neex macha allah yaay booy kontaan nañ trop waaw yal na yàlla yàggal amiin amiin yaa rabbal aalamiin yàlla guddal fan yi barkeel njaboot ñu gi bokk ñu ñëpp ñu bokk nga fekkee lépp yàlla buy séddale dara ci amiin sa amiin ginnaaw bokk amiin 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 jërëjëf waa léegi merci baax beaucoup Ibou ñëwal tuuti foo toog Ibrahima Khalilulaay waaw ñu ngi ziar Ablaye yow Ablaye la Ablaye ñu ngi ziar ñu ngi dolli jàmm bu baax ça va alhamdulilah bien sant yow alhamdulilah lan nga gisee kër gu mag kër gu mag bon comme di ko suñu yaay ji waxee rek bon kër moom ay dëkk moom buñ nekkee dañuy ñaan micro jot bi ah s'il te plaît waaw waaw comme di ko suñu yaay ji waxee rek dëkk moom dafa metti mais li koy tënk mooy ñu mu yëlante nangoo nekk si jàmm rek te di ko si ut parce que jàmm dañ koy ut dëgg la te aussi boo nekkee dëkkandoo ak kër sa dëkkandoo mën naa sa mbokk la même boo leen bokkul deret sax sa mbokk la parce que bu la tiis jotee wala bu la betteel amee boobu ngay jëkk a gis avant say mbokk donc da ngay war a nekk si jàmm am ay relation yu rafet ba xam ne loo xam ne day yàq daal nga di ko moytu même moom bu lay chercher si loolu sax yow war nga mën a éviter coow wala loo xam ne day yàq seen diggante parce que jaamu yàlla quoi dëkk moom neexul met parce que chaque jour ñuy nekk ñooy laalante ñooy mbëggante mais dañu war a nekk si jàmm ku nekk loo xam ne sa morom boo ko defee du ko neex nga koy éviter nga moytu ko nga koy moytu quoi loolu daal laa mën a jàpp si loolu si dëkkandoo. waaw wax ji am na solo macha allah léegi waa jërëjëf laay li nga wax am na solo trop jërëjëf. waa kii moom Waaleykum salaam. sama baay faal la wala suñu baay faal la wala ak rase yi waaw ñu ngi ziar baay faal tur bi nan la ah Assane Seck waaw Assane jël micro bi Assane na nga def noo gisee kër gu mag noo gisee kër gu mag waaw kër gi moom kër bu mag la de kër bu am taalibe la daal tey suñu borom dafay dajale ay taalibe daal Assane boo jëloon micro bi xaw ko jege Tey ko tuuti déglu. dinañu nekk waaw man ni kër bu mag la daal waaw nga xam ne ay taalibe yi ñoo fi daje waxal si kaw waaw waaw dañuy kaf ree mooy loolu dëgg la waaw
koo xam ne daal yaa ko mag ku nekk nga jox ko cër dañuy dajaloo fii nii def suñu caayin toog waxtaan amul problème daal. zéro stress daal. waaw waaw yaa ma gën a xam dëgg la li ko waay wax rek ñun ñëpp benn lañ daal. macha allah. waaw koo fi gis daal moom moromam benn lañ. waaw loolu am na solo jërëjëf. dañu ñaan lu jëm kanam daal. amiin amiin. waaw mbokk yi ñun ñëpp ñoo déggandoo wax ji am na solo macha allah xalaat yi macha allah am na solo parce que àddina moom buñ dëkkee rek dañoo war di comprendre ante di yéenante lu baax ndaxte ci loolu ci lay jàmm di sokki ko daal xam naa nag buñ jógee ci lii dañuy dem ci rubrique bu ñuy wax waaw bu ñu jógee ci li mbokk yi xam naa dañuy dem ci rubrique bi ñuy wax bi tànk kan la xam naa sama caméraman sax day dugal tànk bi ma xool waaw bi tànk kan la dañuy jël tànk yi ku ci nekk jël tànk bi léegi bu ko defee xam naa Ousmane sama doom dina xool moom tànk bi tànk kan la bii tamit bii tànk kan la. waaw xam naa rek dafa bëgg a wax ne comme man maa dëkk si kër gi kon ku nekk war naa xam kan la moom su ma gisee kanamam ak su ma gisulee kanamam donc aleykum salaam donc ba léegi rek dafay dem si concept kër gu mag donc on va essayer peut-être ça ne sera pas facile mais je vais essayer parce que du ma yendu ak ñoom du ma yendu ak ñoom génnewu la si de. voilà donc guddi gi laa fi guddi laa fiy dugg ku nekk di nga wax tànkam mooy. waaw mais nag dinaa jéem quoi ba xam quoi mais seen rubrique bi moom am na solo lool quoi voilà donc fii laay nekk waaw. donc xam naa ne amul transparence yaakaar naa gisuma dara gisuma kenn yaakaar naa kenn gisuma kenn waaw. voilà donc bu ñu defee rang rek ku nekk dugal tànkam alors yaakaar naa moom fële lay dem yaakaar naa caméraman bi fële lay nekk yaakaar naa caméraman bi yaakaar naa caméraman bi fële lay nekk waaw doy na waar donc waaw alors mais jigéen ñi gisuma tànk jigéen man tànk boo rek laa gis quoi il faut que yaakaar naa d'accord tànk bi jiitu nii tànk bi waaw Ousmane. bii tànk kan la bii. boobu bu mère Degen la quoi. mère Degen. waaw mère Degen moom xam naa tànk jaaykat la quoi tànk baana la. sàmmee nga ko. léegi mère Degen yow génnal. waaw Ousmane gañe na boobu. waaw ma ca des nag moo bi si ñaraw. topp yaakaar naa bu Ibou la Ibou. waaw voilà. Ibou la de. Ibou la waaw moom pêcheur la quoi. alors yaakaar naa xamee naa ko bii moom yaakaar naa tànku Assane la waaw yaakaar naa wala du moom Assane tailleur la quoi waaw boobu tànk Assane la bii quoi Assane la gañe nga boobu. voilà bii moom tànku Ndiga meen la quoi gandoo ya xanaa ko moom rappeur la. waaw Ndiga moo ne noonu yaakaar naa boobu la bii moom sama tànku yaay la quoi waaw macha allah. voilà bii Baye Bour la but moom la waaw. waaw gañe nga boobu tamit. voilà donc bii Ablaye Sall la Ablaye Sall. bii Ablaye Sall la alors bii bii bu kan la. bii tànku góor la wala tànku jigéen la yow yaa ñuy wax. bii tànku góor la d'accord beneen tànku dugg na bii de jéeg la bii sama bos la quoi boobu sa bos la. boobu dafa xàmmee nga ko. waaw boobu moom dafa waaw boobu moom xamee naa ko quoi alors problème bi fii la ne bii Pape Thior na